Bientôt sur Fil Africa TV. Assalamu alaikum mbokk yi ñu sétan ma ngi leen di nuyu di leen ziar jaajëfal leen bu baaxa baax mbir feññ fu mu feññe fii ci biir Fil Africa TV bi yow mi may sétan lii sa yëf la lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngu muy wàllum aada ak cosaan kon à très bientôt bu la ko kenn di nettal xanaa du tur wuy na borom cosaan Africa fii ci biir télévision Fil Africa TV tali wax naa la ko rëgëj ci say dëj nag soo ca bañee buñ bu bënn bientôt sur Fil Africa TV.